مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ahadu samad allati lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala mawlana muhammadul hadi ila siratil mustaqim wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk ci àdduna ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di sàkku ci ñaan bu baax a baax di leen baalu àq ci weeru màgg wi ñu nekk di shahru ramadan mubarak alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. di ñaan yàlla nangul ñu suñu jàmm yàlla bu baax a baax macha allah. rawatina nag téléspectateur Ruuxul Adab TV waaye mën a nekk ci àdduna dañuy déglu moo xam ci groupe bi wala ci YouTube yeeg internet bi ñëpp macha allah réseaux sociaux yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci yéen. xanaa bëggoon a dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di al Axdari yi bu ñu leen di defal talaata bu nekk ci waxtu yi tey nag ñu nar a dikk ak yéen si tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci sobe ba léegi ku fàttaliku sobe fekk yaa ngi ci biir julli gi moo tax mu ne wa man tadakkara ku fàttaliku an najaasata sobe wa huwa moom fi salaati fekk yaa ngi ci julli gi bu boobaa dee nee nañ xataa na ko dagg na dagg julli ga waaw dangay julli ba ci kanam rek ne waaw man de sama tubéy bi moom amoon na sobe de waaye dindi moon ko waaw wala sama yére bi wala man ci sama bopp sax amee woon naa sobe wala place bi ngay jullee bu boobaa dee nee nañ xataa na dagg asalaatu julli gi waaw loolu la boroom Axdari wax. waaw am na nag ñaari wax ndaxte am na ñu wax leneen ndax dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne waru koo dagg ndaxte dab waxtu moo gën dab laab ñu ne déedéet dab laab moo gën dab waxtu. ñu wax ne dab laab moo gën dab waxtu nag Cheikh na Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu ci la bokk waaw. ñu wax ne nag dab waxtu moo gën dab laab Ibn Xaasim ci la bokk boroom Axdari mii tamit ci la bokk di Abdurahman. kon su fekkee ne yow dangaa bokk ci ñu wax ne dab waxtu moo gën dab laab su boobaa dee kon bul dagg julli ga continuer waaw su la wóoree ne boo daggee julli ga balaa ngaa dikkaat dem dindi sobe gi balaa ngaa dikkaat fekk waxtu yu paase kon bul dagg julli ga continuer su fekkee ne nag yow mën ngaa dagg julli ga te waxtu yu du paase kon dagga julli ga nga dem dindi loolu dindi sobe si boo dikkee li xaamaat commencé waat à zéro moo tax mu ne wa man tadakkara ku fàttaliku an najaasata sobe waxoo moom fi salaati fekk mu ngi ci julli gi xataa na ko dagg ñu ne ko faw mu ne illa an ya xaafa nag dere mu ragal xuruju wax ci génn waxtu waaw nga ne bu ma daggee julli gi daal di dem di sansiwaat sama tubéy bi wala may dindi sobe si waxtu yi paase kon de continuer julli ga rek waaw boo paree tamit dara du la war waaw ñu wax ne nag moom dab laab moo gën dab waxtu
kon daggal julli ga donte waxtu wi sax dafay passé daggal julli ga waaw daggal julli ga nga dem dindi maanaam gannaaw mën ngaa dindi sobe si nga dem dindi ko demal nga dindi ko boo paree nga dikk julli xaat waaw fekk nag sobe si dëñ na yaa ngi seet wecc waaw ñaari wax yooyu yëpp baax na waaw waaye man yaakaar naa moom bii laa gën a ànd ak bu Cheikh na Ahmad Tidiane waaw si lay sa xel di gën a dalee dem dindi sobe si ñëw waaw bu waxtu yi passé tamit nga julliwaat rek kon nag mu ngi noonu sobee ngi noonu waaw beneen masala bi mooy koo xam ne dafa doon jiite mbooloo fekk mi ngi amee sobe te moom fàttalikuwut ko ci biir julli gi waaw wala avant muy tàmbali waaye dafa dem ba julli gi jeex mu door a fàttaliku ne waaye man de sama yére bii kat moom amoon na sobe di te dindiw moon ko wala man sama bopp maa ngi waroon a sangu janaba te sanguma fàtte ko boobaa de moom am na luñ ci wax waaye li ëpp ci borom xam-xam yi moom dañ ne maamum yi seen julli wér na waaye yow imaam bi moom yow yaay baamuwaat waaw yow kenn rek yaay baamuwaat ndaxte fu ñu sukkandikoo Omar ibnul Xataab mosoon na koo def ci dundam mos na jiite mbooloo fekk loolu arrivé woon na ko ba mu paree waxul mbooloo mi dara moom moo dem rek ñëwaat julliwaat moom kenn baamuwaat ñu foofu lañ sukkandiku kon loolu mooy tekki ne ñii nee nañ yow kenn yow imaam bi boobaa yow yaay baamuwaat waaye mbooloo mi kenn du ci baamuwaat moo tax mu ne man sallaa ku julli bi xaa ak sobe si naasiyan fàtte ko waxut da nga koo tey de bu dee da nga koo fàtte wata zakkara mu fàttaliku ko ba'da salaam ginnaaw bu mu sëlmalee yow yaa ngi amee sobe fàttaliku woo ko nga julli ba sëlmal bu boobaa de dana nga baamu fil waxtu wa boobaa de moom da ngay baamu si waxtu wi fekkee ne julli nga ba sëlmal ba pare waaw bu waxtu wi xasee passé nag moom dootoo ko baamu waaw waaye nag bu fekkee ne waxtu wi passé gul moom da nga koy baamu ci waxtu wi kon mu ngi noonu bu fekkee ne daal dangaa wax ne dab laab moo gën dab waxtu bu boobaa da ngay dem laabi ñëw continuer fekkee ne danga wax ne dab waxtu moo gën dab laab boobaa da ngay continuer comme ni ko Ibnu Xaasim waxee mu ngi noonu moo tax mu ne wa man tazakkara ku fàttaliku an najaasat sobe waxoo moom fi salaati fekk mu ngi ci julli gi boobaa dee xata an na ko dagg ñu ne ba faw mu ne illaa an yaqaafa ndara mu génn ndara mu ragal xuruja waxti génn waxtu gi boo ragalee ne daal balaa moo koo dem di sens yére beeg wala may dindi sobe seeg yi waxtu yi dina passé bu boobaa continuer waaw am nañu wax ne nag bu boobaa dagg ko nga dem laabi ba pare ñëw dow di baamuwaat julli gi bàyyi na wax ja nee na wa man sallaa ku julli bi xaa si moom ak sobe soos naasiyan nga fàtte ko waaye teyoo ko de wata zakkaru nga fàttaliku ko baada salaami ginnaaw ba nga sëlmalee ba pare aada na nga baamu fil waxti sa waxtu wa waaye bu fekkee ne nag moom yaa ko tey julli gi moom da nga koy baamu ba faw waaw da ngay baamu ba faw bu waxtu bi passé tamit boobaa da nga koy baamu ndaxte yaa ko tey yaa tey ne sama yére bi am na sobe nga julliwaale ak moom boobaa da ngay baamu ba faw waaye bu fekkee ne teyoo ko moom da ngay baamu si waxtu bi bu waxtu bi passé dootoo ko baamooti xam naa mbokk yi incha allahu taala dañuy yem ak yéen fii ba beneen yoon ba yàlla indiwaat ñu di wax lu leer ci yàlla la lu nam ci ñun nii la gàtt xam-xam ak gàtt àll wax in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wasalaamu aleykum la salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kulli Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi